war a bëre le dimanche 5 mai 2024 à l'arène nationale Kirikou moo war a bëre ak kan Papa Bari Bari Move Yo Bari Bari le phénomène de Grand Yoff face au phénomène de Boune ñaari jeunes ñaari xale yu ndaw gëm seen bopp mën la ñuy def mais ñaari xale yoo xam ne macha allah seen popularité foo ko nattu wees na fa ñoom ñaar ñoo war a jàkkaarloo Kirikou moo wata tey open press ñu fas yéene séq ak moom question réponse raka ji maa lay ziar. Seydou maa la fay ginnaaw ma sant yàlla gisu si bi sa sama ñaari waajur di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg yow Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg caab féetee ginnaaw caab féetee kanam waaw ñu tëj su la hôpital suñu borom fëgg leen ñu gën ànd suñu borom xaaral àjjana quoi waaw di bëggee sama gars yi nga xamante ni lañ téye quoi ñoom caaw ñoom Issa Allah ñoom def waaw ñoom Malick Dof Nday gars yëpp ñu ngi foofu noonu waaw di leen ñaanal gaan ñoom ñëpp ñu bàyyi leen quoi waaw di nuyu waa Boune bu baax di nuyu waa Boune di kontaan si yéen di nuyu waa àdduna yëpp maa lañ nuyu quoi. Kirikou est petit wala Kirikou a grandi. Kirikou ba tey Kirikou bu ndaw la wala Kirikou màgg na. Kirikou màggagul sax waaw Kirikou est petit ba léegi quoi. Kirikou est petit. waaw est petit. waaw petit est-ce que petit dina drainer li ñu gis tey ci open press bi Kirikou gis nga li teew ci open press bi man bi ma rombee dama ne xanaa Sa Thiès mooy open press fii gis nga li teew ci open press. non lii sant yàlla rek sant yàlla waaw sant la respect moo leen woon ak cër moo leen woon la. mobilisation bi gis nga ko. gis naa ko bu baax a baax sant yàlla rek waaw barki Serigne Touba dañuy sant yàlla rek. waaw gars yi joxuma leen dara waaw ñoom ñooy sonn si man mais sonn ma si ñoom waaw di leen sant bu baax a baax di leen gërëm quoi barki Serigne Touba ndax lii yombul quoi nga woote àdduna bi yëpp teew li yombul barki Serigne Touba. Kirikou ci dégg galañ Kirikou ci mën a fecc Kirikou saa yu ne xaas dugg ci géew xol yëpp sedd loolu lan la. waaw ñun buun lañ dëgg de ñun ay doom buun lañ ñun deretu buun mooy daw suñu yaram bi. waaw barki Serigne Touba buun yaa tout buun am na lépp ñun am nañ lépp fii. ku ne buun ne Thier. waaw ñun maa ngi woon dara ku ne buun ne Petit Niang. waaw barki Serigne Touba mbaaxee te ñooñu bu ñu feccee nga ne waaw. waaw ñun buun lañ dëkk ñun deretu buun mooy daw suñu yaram fii ñun buun lañ dëkk buun lañuy tiitaroo ñun buun lañu am fii. gëmuñu feneen fu buun jëmal buun Kër Massar ak Sëñ Bamba ñun kese lañ gëmuñu keneen ñun suñu deret moo ñu sonal ñun deret. Kirikou nga jël combat dugg Grand Yoff nga dugg nga bàyyi ñëpp jël Papa Bari Bari Move Yo Bari Bari le jeune phénomène l'enfant série de Grand Yoff nekk jeune boo xam ne mi ngi toll ci 5 combats 5 victoires mësul daanu nga jël ko. waaw maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax jàmm laa koy ñaanal bala 5 yi si kàddu suñu borom jàmm ak salaam yàlla ko yàlla suñu borom defal ko jàmm suñu borom defal ko wér bala 5 incha allah rabi waaw man bala 5 man gars yi après dañuy comprendre ma maay kan. Kirikou gëm nga sa bopp man loolu xam naa ko mais booy am nga bëri bu daan Papa Bari Bari bëri yow am nga bëri bu daan Papa Bari Bari booy boobu noonu booy bu mën a bëri boobu. moom bëri bu ko daan moo ko def bëri bu daan seen ko moom nekk si ginnaawam di ndeelee ko kooku bëri bu daan kooku la am mais moom ay magam la te bu la 5 bu. ça veut dire ciblé woo ko. la 5 bu passé nga xam ne du ma ak moom. non ça veut dire instant bi kon yow ciblé woo kii di Papa Bari Bari ay magam nga ciblé. waaw Zarko moom nekk si ginnaawam di ndale. waaw moom moo tax ma rayante. booy ki ngay bëri dafa garaaw de. waaw dañ yàlla suturaal ba bis ba ak jàmm. Kirikou kon instant bi xel dal na. non ñun dañuy sant yàlla rek ñun pareeguñ sax ñu maanaam ñun waaj ñu pour benn combat ñun ay xale lañ làmb mooy suñu métier dañoo bàyyi lépp ndax làmb liggéey ñu gontuñu defuñu dara dañuy xëy tëdd ne la wooyu ñu gars yi jàpp si affaire yi parce que borom Tuubaa liggéeyu ma gontu ma dama fenn entraînement rek laay def te li ma war a liggéey yëpp gars yi nga liggéey entraînement boobu entraînement Kirikou combat bi est-ce que entraîné ba sentir ne instant bii de xel dal na instant bi pare na instant bi est-ce que pare nga physiquement techniquement est-ce que sentir nga ne nii pare nga. man 3 mois la entraînement ji 3 mois laa wax la entraîné di weeru koor gi 4 heures laay dem 4 heures suñu ngoon laay dem di barki borom Touba barki démb samedi bi Kayar laa entraînement dini Kayar yi. Kayar laa entraînement fii ba Kayar laa dem entraînement maanaam 3 mois yëpp dina la entraîné. lamb ji lu mu la jaral sa diggante ak Papa Bari Bari combat bi lu mu la jaral. la 5 incha allah si kàddu suñu borom waaw ñu xam man lamb ji la ma jaral quoi. victoire le 5 bii ñu jëm victoire ci Kirikou maanaam nga bëree daan kii di Papa Bari Bari fan la lay yóbbu. non bi ma yóbbu sori ndax lamb ji lamb coow la. waaw lamb ji lamb coow la. maa ngi seetaan Badiaye si face to face bi. ñu ne Kirikou ñëwul man waxuñu ma signature moo tax ñëw ma kenn waxuma signature moo tax ñëw ma. maa ngi dégg mu ne Kirikou dañuy dagg moom bu gërëwee duñ dagg ndax ñun dañoo jaay buñ dollul moom bu yëgatul xaalis jox ñu duñ dagg ndax ñun dañoo jaay suñu làmb te fayuñu dara te ñun dañoo jaay suñu làmb parce que Serigne Touba dañoo jaay suñu làmb. loolu erreur de communication. waaw ñun kenn waxuñu signature waxuñu dara moo tax xëy na demuñu signature waaw kenn woo ma na ma signature. mais gars yi dañu jàpp ne Kirikou dafa maan booy bi da nga xaw a maanaam da ngay sóoraale Bari Bari da nga koy sóoraale ci coow li da nga koy sóoraale ci jàkkaarloog moom séddoo maag yaag moom ngeen séddoo maag parce que boobu dafa mën wax Ansoul Souleymane Bari Bari dafa mën a wax quoi moom mooy wax naan moom deretam tuuru moo ko gënal drapeau am cuubu instant bi sur boobu est-ce que da nga doon ragal jàkkaarloog booy bi séddoo maag yaag moom. man dinaa cuub drapeau
dégguma waaw dinaa cuub drapeau am nag drapeau bi suba dinaa ko cuub drapeau grand wala 5 incha allah rabi nañ xam ne naa cuub drapeau am moom drapeau ni ma koy cuub da nga cuub drapeau bari waaw bu taxawee barki borom Touba billahi combat bi du ma indi bu taxawee Kirikou looy wàcc ci mobilisation comme toujours xam nañu boo jógee ne nga xale bu ndaw nga mais macha allah booy t'es un phénomène ba jayuma la man xam nga ni man du ma la jay t'es un phénomène ñaari phénomène ñoo daje mais Kirikou booy jóg li ngay génnee bari na fi ay mbër yu mag ñoo xam ne dañ naan mbër bu mag li ngay génnee mënuñu génnee xaaj bi bu ñu waxantee dëgg rek jayuma la am laa lay wax mais lan ngay wàcc ci mobilisation jour ji lan ngay wàcc ci tous lan ngay wàcc ci bëre jour ji le 5 mai Kirikou nan nga koy waajalee. waaw mobilisation bi waaw dañ koy bàyyi si loxo gars yi ndax ñun kenn jàppale wuñu kenn barki Serigne Touba Mbacke amul kenn ko yëkkati xaalis ne maa jàppale Kirikou booy ñooy jaante boobu léegi barki borom Touba billahi wallahi taala kenn junul laa wax kenn junul bolog may ko booy barki borom Touba kenn junul dara may ko booy ñooy jaante lépp barki Serigne Touba lépp loolu gis stade booy ko jaante boobu léegi combat bi 4 mois la man xëyuma gontuma laa wax man xëyuma gontuma combat bi 4 mois la duré te nam ma dara nag li ma bëgg booy ñi ma si taxaw quoi di leen sant bu baax di leen gërëm quoi barki Serigne Touba maa lañ sant bu baax a baax di leen gërëm ama seen fay quoi barki borom Touba ñu ñoo jox may rende barki borom Touba billahi man lamb gu man daam loo xam dafa nekk sama deret bi man bañkat laa waaw mais nan la ñu amee un jeune aussi populaire que Kirikou nga am ko diggante Boune Kër Massar Yëmbal nga ne autorité Kër Massar Boune Yëmbal nga ne amu ci kenn ku la jàppale amu ci kenn ku jënd benn bloc ticket may ko Kirikou loolu nu mu mën a demee amul ki yëkkati 1000 francs même wala ko ticket ñaata la 400000 amul ku yëkkati 1000 francs même léegi jour ji kon nan ngeen di def ak supporters yi ku xam li ngay drainer nan ngeen di def ak bloc ticket yi nan ngeen di def ak kaar yi jour ji booy yi laa la wax dañu liggéeyante lépp waaw ku ma bëgg a jàppale na maa ngi woo ñëpp maa ngi woo ñëpp surtout nag ñi ma war a jàppale yëpp maa la ñu woon jàppale ma quoi di la wax man kenn jàppale ma si combat bi parce que borom boobu léegi nag il faudra nga woote kon les autorités de Yëmbal Kër Massar Boune Malika benn barak les autorités nañ ñëw jàppale kii di Kirikou mais wooteel gars yi ñëw jàpp ci. waaw maanaam moom maa ngi gërëm. ñëwal Ndiaga Star. loolu mënul ñàkk Kirikou nuyu nañ la nuyu assistance bi. ñu gis seen jàkkaarloo bu mujj yéen ñaar tegante ngeen dënn. waaw da ngeen tegantee dënn ba ñu bëri jàpp ne sax le jour bi xanaa dafa jot ba ñaari xale yi bëgg a bëri ci signature bi. mais après ñi analyse bi ci gars yi gis ñëpp dañ ne Papa Bari def laa ëpp doole. moom am na gars yi wax ne tax may ma tuuti Ndiaga Star nee na ba ngeen tegantee dënn yaag booy Grand Yoff bi le phénomène de Grand Yoff Bari move yow Bari nee na gars yu bëri dañ ne Bari moo ëpp doole Kirikou loo ci tontu. Bari moo ëpp doole moo ma dàq bëre. ndeysaan moo ma ëpp gàllaaj. ndeysaan moo ma ëpp jàppale moo ma ëpp subatel maa ko dàq daan te kat suñu borom la 5 maa koy daan ba toog si kawam man maa koy daan moo ëpp lépp mais maa ko dàq daan waaw la 5 daan lañ soxla te naa ko daan ba toog si kawam si kat suñu borom bu taxawee laa la wax dama koy duma yu metti daan ko kon combat bi en différé la déggoo ma kon combat bi en différé la bu dawee yoor nag dina am lu mu fi fekk bu dawee yoor waaw mais bu taxawee dañ xeex bu métti caxabal ba yaa ngi waaj caxabal ba Bari caxabal ba Bari mën a këpp yéen wan waaw dafa mën a këpp yéen caxabal wéeru nga jaaxaan man dama aay si mbër bu daanuwul gën a daal ba ma koy daanuwul kan gën a daal ba ma koy daanuwul waaw boo siisee ba ma koy daanuwul cat jeexee ba ma koy daanuwul waaw te ñoom ñëpp ñu ngi si dynamique bi mu nekk nii man ku daanuwul rek na ma daan la kon daal mbër bu daanuwul na jaar sa yoon nga daan ma daan ko si kat suñu borom Souleymane loo am ci question ana Ndorey ni waaw ku am question Ndorey ni Massar Mass maa ngi gërëm tamit bu sutura maa ngi gërëm waa Yëmbal waa Malika ñoom Boy Diop 2 waaw ñoom Sages suñu waa écrit ñëpp ñoom Petit Ñaa ñoom Thier ñoom Joson ñoom Maladio suñu waa écrit maa leen gërëm bu baax a baax di gërëm waa Yëmbal yi waaw ñëpp waa Kër Massar Temba gars yi dañoo teew waa Malika waa Town dañoo teew waa Grand dañoo teew parce que Serigne Touba Mbacké waa àdduna ñëpp a teew fii nii tey maa ngi gërëm ñëpp Boy Pire kooku sama nit la Boy Diop numéro 2 waaw Boy Pire maa ngi ñaan si commande bi muy jëm suñu borom may xëy mu Diop 2 Boy Pire bërki dé moo ma jël si fii yóbbu ma Bakayar ñu entraîné ma nag moom di ko wax yàlla ko yàlla suñu borom may nam si kaw maama leen bu jaxaay la nëf si kàr suñu borom Boy Pire day teew si kawam Diop 2 maa ngi ñaan si ndam bu rëy si kaw si dëbb nga Sages maa ngi ñaanal ndam waaw di ñaan moo tax Joson 2 Joson maa ngi ñaanal ndam di ñaanal jar ndam waaw di nekk si yëpp ñu am combat suñu borom may leen combat ñu am combat ñëpp suñu borom may leen ndam ñu amul combat suñu borom may leen combat quoi waaw. woo les autorités nañ ñëw jàpp ci combat bi. waaw maa ngi woo autorités yi maa ngi woo ñëpp ibil naa ñëpp bunt yi parce que Serigne Touba ibil naa ñëpp kenn jàppale wu ma la wax dara laa la wax maa ngi woo autorités yëpp maa ngi wax ñu jàpp si combat bi. jàpp leen ci. waaw maa ngi woo Abdourahmane Lay si combat bi bu baax a baax. Abdourahmane Lay Moussa Camara maa ngi woo si combat bi. Moussa Camara bu baax a baax. Fallou Mam maa ngi woo si combat bi.
Tafa borom France Tafa maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax sama papa Galas waaw day sonn si man barki borom Touba waaw maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax di woo ma fi yaa caare bi yëpp mokkat maan yëpp maa la ñuy woo si combat bi Khalifa Lo maa ngi koy woo si combat bi Khalifa Lo maa ngi koy woo si combat bi waa Dental maa la ñuy woo waa Xayra waa Diso waa Entente waa Set Loxo waaw buñ Jola buñ village ñëpp waa buñ Tioba maa ngi woo ñëpp di woo waa Mbedd Fass di woo Mario Mbaye maa ngi lay woo nga jàpp si combat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax Mario Mbaye jënd na bële yëpp Mario Mbaye combat bi sa combat la ndax kenn jàppale wu ma si combat bi amul kenn ku yëkkati dërëm jox ma barki borom Tuubaa maa ngi lay woo si combat bu baax a baax a baax a baax a baax nga jàpp si bu baax di woo sama liggéey Talla Fall maa ngi koy woo si combat bu baax a baax mu jàpp si sama liggéey Cheikh Mbacké maa ngi koy woo ñoom Ismaïla ñoom Zé booba Temaxi maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax a baax suñu yaay Aïda Seck maa ngi koy woo si combat bi Tafa borom France maa ngi koy woo si combat Tamati Ndiaye sama yaay waaw kooku dafa sonn si man kooku weeru koor gi ba desee 2 jours laa gëj fii barki borom Touba ba koor gi ba na gannaaw suba la koor laa fi gëj nekk si këram apisi barki borom Touba ba na suba la koor laa fi duggaat fii waaw muy sonn si man def si man xaalis bëri barki Seydina Muhammad koor gi laa wax commencement koor ba koor gi jeex barki borom Touba bu fekkee reera naa leen lu yàpp yàlla ma daan barki borom Touba koor gi ba koor gi jeex yàpp laay reeree barki borom Touba sama yaay mati maa ngi koy gërëm kooku dama ko woo dama koy gërëm bu baax a baax a baax looy wax ci coach Thier waaw nekk coach bu soxor nag nit ku bon kooku bu jàppee booy entraînement da leen teg lu metti xam naa ko bu baax mais Thier yéen ak Thier bi ngeen nekk xale bu ndaw Thier nekkoon fii di toj lamb yi tey mu ñëw uuf ay rakam boo ñëwee fekk leen entraînement du leen may dara jour combat pareil day taxaw n'est-ce pas jour combat day taxaw après combat day taxaw lan ngay wax coach Thier Baba Galle kooku amuñu fayam ñun kooku amuñu fayam parce que borom Tuubaa kooku lu muy daj ñun amul kenn ku koy daj ñun Baba Galle heure entraînement bu jotee Thier dafa yor jabar yor doom barki Serigne Touba dafa yor jabar yor kër la yor kër barki borom Tuubaa heure entraînement bu jotee ñun moo ñu fay jiitu ñun barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi taala te joxuñu ko dërëm defal ñu ko dara amul dara loo xam ne ñu ngi koy defal ñun yàlla ko yàlla fay xolam waaw suñu borom da ngay fay xolam barki borom Tuubaa yéen moo am suñu yàlla ko yàlla suñu borom fay ko yéen ñun yàlla nga ko fay yéen moo am suñu ñun yàlla nga ko fay barki borom Tuubaa li mu ñàkk ci làmb yàlla na benn poulain am bëri ba am yëkkati kër non li mu ñàkk ci làmb yàlla mbëri buun yëpp indil ko mbëri buun yëpp barki borom Tuubaa wala ñu ñaanal ñoom ñëpp waaw lu buun dafa war a champion buun yi dañoo war a génn buun dafa am ay champion buun dafa am ay ndaanaan buun dafa am ay champion bu baax a baax waaw kay Ndiaga Sarr jaan bi lan la jaan bi lan la waaw loolu sant yàlla rek da ngay xuuxal booy bi sant yàlla rek waaw Baye Fall borom daaru borom yeew yi maa ngi koy woo combat bu baax a baax moom combat am la Papa Assane borom Molala maa ngi koy woo si combat bi suñu Papa Ousachi maa ngi koy woo si combat bu baax a baax di woo waa Mbour bu baax Assane Papa Assane ñaa maa ngi koy gërëm bu baax waaw sonn na bu baax sama taalibe koñ yi booy taalibe yi waaw seen barki borom Touba keroog bu ñu fi ñëwee gis nga ñoom ñoo yëkkati xaalis di ma jox ñoom ñoo dem yàlla waani ñoom yëkkati barki borom Touba di ma jox barki Seydina Muhammad seen sëriñ maa ngi koy gërëm bu baax ndax mi ngi jàpp si combat boobu ba léegi barki borom Touba te amul dërëm moo yëkkati jox ko borom daaru tamit maa ngi koy woo si combat bu baax a baax borom daaru rafet na combat bi sa combat la di kontaan si yéen di kontaan si waa àdduna rafet na di kontaan bu baax di kontaan si waa koñ bi tamit waaw gars yi sonal na leen bu baax a baax sonal na leen tax damaa xam ne la 5 dañoo ñu la gën a sonn rafet na waaw di leen wax gars yi la 5 nañ ànd ak dal jàmm si yow nañ ànd ak dal ak yeneen teggin barki borom Touba la 5 ma liggéey ay secondes ñëw gars yi yëngal ci kaw looy def ci suuf man damay yëngal moom damay yëngal rendez-vous le 5 mai 2024 à l'arène nationale sama gars yi Kirikou bu Loos Kirikou bu Boune face à Papa Bari bu Grand Yoff bu leen ko kenn nettali ma leen di joxaat dig daje ba waaw 10 heures pile ku fekkul stade rendez-vous 10 heures grand combat bi ak petit combat yi yëpp ku fekkul stade 10 heures say suba damay tëj stade bi féete na bor te xoolal kenn jàppale ma nag te kenn jëlul moo tigee dina ñëw gars yi damay tëj stade bi Mario combat bi so combat la Fallou Mam combat bi so combat la grand Tafa borom France barki borom Touba combat bi suñu yaay Aïda Seck waaw Galas tamit sama papa Galas combat bi so combat di wax waa Mokat maa ñëpp waa Thiaray ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bu baax a baax di leen gërëm yéen journalistes yi di kontaan si yéen waaw di leen masko bu baax a baax si coono mi ngeen daj waaw maa ngi bëggee waa Boune yëpp di woo waa Boune lépp la 5 si